maaleykum mbokk yi ñuy seetaan seen site internet Yaay Dib TV Pape Mbaye Madiaga ñëwaat na tey seen émission tàggu mbaar bi nga xam ne yëfi géwél la nag ñu koy def tey nag dañoo seet si ndaanaan boo xam ne doonatul ku ñuy présenté Pakaay Mbaye international Pakaay Mbaye jëre Pakaay Mbaye dogo Pakaay Mbaye Ama Baldé Pakaay Mbaye Sénégal muy def nag loo xam ne kenn dootu ko naatable askan wi mu bokk marqué na ci empreinte wax dëgg fa yàlla nekk ci ruxam di bay waaram Pakaay Mbaye tey daal tàggu mbaar Pakaay Mbaye la dalal te di ngeen dégg dëgg ndax nag tàggu mbaar bu ñu ko waxee léemaay la ñu ko daan bàkkal buur yi tey ji sabar biy def individuel muy ndeer wala cóol wala gorong loolu muy def mooy tàggu mbaar kasak am na tàggu naa mbaar njaay tàggatuma mbaar njaay kon nag lu waaye doon def cay foor Pakaay Mbaye dina tàggu mbaar ci cóol mi ngeen xam luy tàggu mbaar ngeen xam ni yi daan am bokkul ak bii bu ko defee après ñu door a dugg ci waxtaan wi. illallah ngéwél yëngu na de te saa bu ngéwél yëngoo rek ngeen xam ni ki ko yëngal la ko war a yëngal dogo faali maawa joor su ma neexee ni jëree nga mbéy saaxa yaa nga làmbaay doom nday maa ngi lay nuyu. waa Pape Mbaye maa ngi lay fay maa ngi am contentement vraiment tey ci seet si bi nga ma seet si di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci kër gi nga xam ne mooy Yaay Dib Yaay Dib xam naa ne Yaay Dib moom fi mu ne mi ngi yëngal réew mi international ñëpp a ngi koy seetaan tey nag nga seet si ma ànd ak samay rak fas yéene nag ñu waxtaan rek ci ngéwal yaatal ko ba mu yaatu cool yaa ngi mag yaa ngi te ndeer yaa ngi ñëw te xale yaa ngi nii xam naa ni li ñu namoon ci corona bi yëpp tey fii dina toj Baye Ndiaga ngi nii Kara ngi nii sama gaay yi te saa boo gëstoo gis Pakaay rek ñi ngay njëkk a gis barki borom Touba ànd bi yàgg lool kan mooy Pakaay Mbaye laay njëkk a laaj. famille buur géwél la famille bu mag ndax ku nekk dégg na famille jërë-jërë ñu am cër ci art bi donc marqué ci seen empreinte aussi donc ku nekk dégg nga famille dogo tamit ndax man macha allah ñaari famille yi ma ŋànk yëpp ay famille yu mag lañu waaw gis nga léegi nag sabar yi dañ cee juddu te liñ naan gaynde du jur muus ñun bu ñu tëggee war na ndax kuy sa maam ñu ne Yembu Góor Seck kuy sa maam ñu ne Ali Guèye Seck kuy sa maam ñu ne Maguette Mbaye kooku de bu tëggul tooñ donc nag moo waral aussi ñun ñu ñëw tamit topp ci yoon wi nga xam ne rek moom la sunu nijaay yi topp ak sunu maam yi ak sunu baay yi ñuy rafetal rek muy aar bi ñu ne ci rek. wax dëgg fa yàlla def na li ko war ndax nag xandoor bu daggee ci waar wàcc na Pakaay Mbaye doonatul ku ñuy présenté na ndax li mu def bari na. at yi néew na waaye nag jëf ji bari na wax dëgg fa yàlla te nag li ko war rek lay def man chaque jour bu ma ko gisee ñii laay gis te ay nitu démbam tey ji ci ñoom ba tey ñoom lay àndal Pakaay Mbaye fan la dooree aar parce que kenn dootul présenté ni Bakane Seck sa nijaay la xam nga Jimi Mbaye sa papa la kon yow da ngaa doonu aar wax nga ko léegi mais fan nga ko dooree Pikine wala Kaolack wala yu demee noonu. aar maa ngi ko dooree fi nga xam ne moom mooy fii Dakar c'est parce que man yàlla dafa dogal ma juddoo Kaolack rek ñu indi ma fii Pikine mais nag ci biir bi may màgg bay xàmmee dama doon def ay vacances Kaolack su ma demee vacances sama nijaay tamit dañuy am ay programme may ànd ak ñoom di sàjj xam nga mais toll na benn moment boo xam ne nag sama lépp fii la feeñee ndax fii laa basé wu sama yaay nekk fi ak sam papa ci Pikine ma nekk xale nag donc jaar fi nga xam ne doomu géwél fa lay jaar ndax bu ma fàttalikoo ci ginnaaw que fii la woon Pikine may tëgg ay tour chaque mercredi ñu may fay 6000 francs waaw chaque mercredi may tëgg tour ñoom ngay tëpp ñu may fay 6000 francs donc mu nekk lu yàgg nag mu jóge ci loolu dem ci simb yi mais boobu nag neexul ndax bu may tëggi damay luyee sabar
waaw aw ma sabar damay luye mais bi ma demee ba benn moment fekk sam papa nag ndeysaan bëgg na vraiment di ma ne ma jàngal ma nekk ci njàng mi mais xam nga doomu géwal rek instant boobu day fekk affaire bi amour lay nekk ci yow doo mën a téye sa bopp waa deret la bi ma demee nag ba benn instant sam papa fekk mi ngi ma jëndaloon benn xar mu ma doon yar nag xar mi dem ba màgg ma jaay ko bi ma ko jaayee sam papa tegalaat ma ci 30 000 ma dem jënd 4 sabar laa njëkk a am. pièce nga njëkk a am. waaw mëmëng cool ndeer ak tunguni ma dem Colobane yettulu ko 60 000 francs bi ma ñëwee nag bon ma commencé sama beneen année ma dem Kaolack Baye Taala magu Baye Njaga mi may ma benn sabar moom ma njëkk a may sabar ci àdduna waaw moom ak prof sama magu yaay ñoo ma njëkk a may sabar ma jël sabar yooyu dolli ci commencé nag di tëgg ay mbapat ay ngénte simb dama daan bàyyi ko fii di dem ba Louga fu ne laa doon dem ndax simb yi xam nga nekk ci programme yi jaar daal fi nga xam ne sant naa ci yàlla ndax dama naan mbapat naa ci aar bi donc loolu moom moo indi tey Pagaye ñëw yegg si fii mu yegg si. waaw dégg ngeen ko mbapat na ndax nag tey jii lépp lu waay di def rek am nga ci début te gis nga début ni mu demee waaw Pikine la ko Kaolack la ko dooree Pikine la ko dooree mu nekk ci deretam ndax booba li nekk ci deretam la falay ko mu génn papa day tere keneen ak keneen dina tere waaye lii nga xam ne moom la yàlla namm ci moom mooy am waaw Pagaye Mbaye sa relation bi nga am ak waa Pikine muy artistes yi balaa maa ñëw ci mbër yi artistes yi nga xam ne ñoo nekk Pikine tey jii boo tuddee Pikine di nga tudd Ndongo Diop di nga tudd Alla Mbaye di nga tudd Pape Makumba Wan di nga tudd ñu bëree bëri Père Dour Seck ci mel ni Ndongo Diop dama daan nekk këram doon ànd ak Pape Diouf ñuy dem moom moo doon fooral grand Pape Diouf di ko jàppale xam nga ma nekkoon këram di ànd ak ay doomam Ablaye Diop Issa Diop di tegi di dem ay programme Père Alla Mbaye tamit doon ànd ak moom xam nga ba benn moment ñoom sax dañoo tukki woon dem Angleterre donc bi ñu demee nag ñu ne ci affaire yi Pape Makumba suma mag la di nit ku baax moom it di nekk fi moom it di tëgg ay programme des fois bu waree tëggi ne ma ñëwal ma ñëw des fois ak Abdou Thiam xam nga doon naa ko fekk di ko tëggale moom it xam nga doon tëggale tamit dama doon dem ba Géejawaay di tëggale Chérif Gueye xam nga def loo xam ne maanaam man dama amoon nag ñëpp. da nga amoon amuru aar daal ba nga waaw noonu la demee ak Diine Faye am na benn grand bu ñu naan Diine te dëkk kër waaw doon ko tëggale mais bi ñu demee ba benn moment nag yàlla suñu borom dogal xam nga après nag ma commencé bi ma tegee samay bagage que tey mooy li nga wax Pikine macha allah bëri na ay ndaanaan lim nga fi man yàlla dafa dogal artistes yëpp man ak ñoom jàmm ak salaam lañ seq donc commencé ko ci suma rakk Jibi Gueye suma rakk la boo xam ne moom it mi ngi fi di bay waaram di def muy nice sama rakk Samba Diarra moom it mi ngi bay waaram xam nga fii ay ñoom Bas Mbaay xam nga ñoom it yor seen xam nga di bay seen waar affaire yi di nice banlieue du Pikine rek dafa yaatu Géejawaay nga toog fii gis waa Ngomès ñu koy yëngal xam nga mu nekk loo xam ne vraiment ñëpp la amal jàmm loolu moom yàlla def na ko. Pagaye Mbaye daal mi ngi nii wax dëgg fa yàlla man de sax Baye Fall xam naa ci dara ndax nag ànd bi yàgg na fu ne daje nañ fa lu ne séq nañ ko bokk nañ orchestre xam nga daan nañ daje ci làmb ji wax dëgg fa yàlla dara musul ñaaw nii laa la xamee bi ma ñëwee woo la bërki Dembo Njaay laa la woo ne la lii laa bëgg nga def ko te da nga koy def ni ma ko bëggee nga ni ma yow lu ma jàppoon amul manager du ma la boole kenn da ngay ñëw ñu def ko ma kontaan lool wax dëgg fa yàlla da nga may won ni Pagaye Mbaye moo woon démb mooy Pagaye Mbaye tey lan nga ñuy may. waaw damaa bëgg nga may ñu lu tuuti. ñu yëngal parce que tàggu mbaar lañ wax. ok ma bëgg nga duma ndënd mi bàyyi njaga karambalax fii toj. Pape Mbaye ñun gëj nañoo sax laali sabar waaw bu weesoo studio yi gëj nañoo yëngu ci sabar yi waaye nag dafa fekk na am na loo xam ne sunu borom moo koy def ndax mooy li ma la wax rek ñun ay doomu buur géwal lañu te tey nit ki li nga xam ne moom nga nàmp mu nekk ci yow
loolu mi ngi ci yow te ñii fi toog nii di tëgg ay doomu buur géwël lañu yow mi may waxal doomu buur géwël nga ndax tëgg kenn du la ci nax xam nga ci lu bari waaw gis nga xam nga ci lu baree bari ba tax na nag lépp rek damay naan dañuy sant yàlla ndax tey li gënoon métti mooy ñu ñëw ci affaire bi te bokkuñu ci boole ceeg liggéeyuñu xam nga day métti mais nag bu fekkee yàlla dafa dogal nga bokk ci affaire bi boole ceeg liggéey di ko dundal day fekk nag ne yow fu ñu la fëggee rek mën ngaa def xam nga Pape Mbaye tey jii nii maanaam yàlla sunu borom def na ne gëj na fii Sénégal mais gars yi dañ koy dund ndax bu ñëwee salaamaaleykum rek gars yi dañ koy woo macha allah loolu li koy wane mooy affaire bi ci moom la ne loolu tamit dafa am important. li ngeen dégg léegi loolu doy na waar de léegi man nag li may laaj tey mooy sama laaju spécial boo xam ne man surprise la ci man ndax Pakaay Mbaye xam naa ko yàgg nañ xaleendoo daan nekk ci art bi orchestre yi musique yeeg yooyu noonu yëpp ñu ko doon bokk mais damaa jékki-jékki fan yi la nga def benn morceau invité ci Pape Birahim mooy sa morceau sukaabe bi waa na ma rey yaa ngi woy ni ma déggee thème bi da ngaa bëgg xale bi moom it sa nijaay la moom it mu jooy ci waaw man loolu lépp garaawul mais li ma jaaxal mooy woy yi parce que man xam naa musique ndax kër Ousa Diallo laa ko jànge ay woy yombul ma dégg woy yi ngay woy mu am justesse xam nga waa léegi loolu nu mu demee. Pape Mbaye man sam papa da doon woy ñu bëri xamuñu ko nag. loolu nag yooyu moo tax léeg-léeg nga gis nit mu fël fenn doo xam lu waral ndakate am na lu nekk ca biir sa papa danaan woy parce que man sa papa il paraît frère Jimi Mbaye la waaw loolu moom xam naa ko mais woy yi moom tey laa koy door a xam. waaw sam papa da doon woy daf ci yàggul nag xëy na bëri na ñoo xam ne buñ ma dégloo may wax dinañ ne xale bi li muy wax xam nañ ko ndax sam papa tolloon na benn moment boo xam ne ci woy bi bëri na foo xam ne dafa daan jouer te yàlla mayoon na ko ci woy bi da di nag nit koo gis ci àdduna rek loo gis tamit heure lay xaar sam papa dafa dem ba benn moment rek sunu borom xiir ko ci beneen liggéey waaw mu ne ci oto yi xam nga ak téere yeeg yooyu xam nga waa nekk ci business loolu nag yàlla sunu borom moo koy def xëy na carrière am sunu borom dafa am fu mu ko àppaloon mais dafa yoroon groupe boo xam ne Youssou Ndour mi nga xam ne moom mooy roi di mbalax su dégloo li may wax xam na ko da doon taxaw sama ñoom papa joué ba pare moom ci boppam moo naan sama ñoom papa bu ñu wàcc loolu la doon wax paa ji mi naan ko mais Jimi sa booy yi dañoo garaaw affaire yooyu xam nga moom Youssou Ndour bu dégloo li may wax sax dina ko xam donc woy wi nag dafa nekk loo xam ne ñun ay doomu buur géwël lañ mooy li ma la wax ba pare nag man damaa yàgg bëgg wëyantu dama ko yàgg bëgg ndax boo nekkee doomu buur géwël lu neex luy jóge ci xol rek bu dalee sa xol da nga koy yëg yàlla dogal nag tamit ma tolloon benn moment boo xam ne dama ànd ak ay ndaanaan yu bari ay artistes yoo xam ne tey mën naa leen lim. ñu bari man fekke naa. Mauritanie def ak moom ay tournée yu baree bari Ousmane suñu musaan dem hôtel wala fenn wala këram su toogee dégg may wëyantu danaa ma yow booy xaw ma kañ lay doon mais di nga mës a wëy benn jour nag ñu dajee Grand Théâtre jamono yee ci ginnaaw dafa daw rek laxasuma ne ma li ma la doon wax lépp tey mi ngi ñëw mais nag taxul que ma jël wëy wi daan ne man waaw ndax man sabar yi dama cee bokk bi may ñëw ci aar bi 2010 laa njëkk a génn def morceau bi ñu naan cumbux ma génn ko mu yëngal ñu dem ba benn moment déggatuñ ma gisatuñ ma boobu nag instant boobu maa ngi doon toog di jeex di job ndax dama seetlu après képp koo xam ne taasukat nga wala nga nekk koo xam da ngay kebatu yor say sabar di tëgg booy def single da ngay ñëw kebatu dem jëli benn wëykat mu wëyal la waaw ba Aïda Samb moo la woyaloon donc instant boobu ma toog nag daan ne mais pourquoi li ñëpp di def ma koy def xaaral ma xool beneen yoon si laa toog nag bi ma toogee daal di nag préparer sama morceau bi ma def ak Pape Birahim ni musique amul frontière ndax tey boo demee ba seetlu musique bu njëkk benn tëggkat lañ soxla woon mais musique gu léegi tey da ngay gis batterie ñooy tëggal woykat 5 musique bu njëkk benn mbalax ngay gis jeex na kii tëgg mbalax mooy tëgg cool kon nga war a xam ne musique dafa commencé di yaatu di yaatu xam nga ci laa jaar nag daan ne man xaaral ma xool nag nu may def ci laa toog dugg ci réseaux sociaux bi di seetaan ba dal ci benn morceau Eddy Kenzo bi mu wéy naan njaareem sukaabe waaw ma jël ko nag ni lii rythme bii nii mën naa ci def marimba mën naa ci def ay sabar pourquoi pas
ma jël ko boole ko bi ma ko boolee nag ñu dem studio ma teg samay voix Pape Birahim nag jour bi ñu àndee studio ma teg samay voix daf na ma mais yow Pagaye waaw dama ko surprise ki mën na nekk ci benn affaire que ñu bëri duñ ko xam tant que heure génnam jotul mais tey jii nii bëri na loo xam ne Pambay miy toog mën na tëgg macha allah ñëpp xam nañ ko mais am na leneen lu nekk ci moom loo xam ne nit ñi xamuñu ko tey boo ko génne woon rek nit ñi xam ne ndekete lii da doon nelaw ci Pambay donc loolu nag yàlla suñu borom moom moo koy def. léegi lan nga waxoon ci morceau boobu. waaw morceau bi dama ci ne woon. o nijaay dal naa ci o nijaay bëgg naa ci xoolal ni man ma béegel bi na ma rey xoolal ni ma bëggee gel bi bëgg ko joo ci moom di la rey nijaay ne ma bàyyi ko xamul lu ma yëg ci moom sama mbëggeel ëpp na ma doole dina la rey gone gi dina la rey o nijaay nañ ma rey gone gi naam shibiri biri bamba bambam o nan o shibiri biri bamba bambam o nan ka na ma rey hey man bëgg naa sax way xale bi jaral na ma ko hey boo bëggee da ngay soxor boo bëggee da lay jaral nijaay moo bokk ak yaay te moo di yaay sama nijaay lim ma defal kum ko defal nga jël waaye dugal ma néegu góor jàngal ma ni ñuy amee sama nijaay am nga toq dof nag waaye li ma nekk xale bi moo ngi xool moom num ko jëlee nekk samay tànk di ma fàdd mbëggeel ni mu tollu nga bëgg ma sànk ey ay naagam naan si wuñu waay waaye lii duma ko nangu waay ey man bëgg naa sax xam nga tey jii li ma gën a soge mooy studio boo demee mën nañ la defal ay semblance voix ak yooyu noonu mais ku dégg li mu woy xam ni dafa nekk ci moom macha allah yaa ngi ci sa ruq nag di ko toj waaw man nag xam naa ni waxagoo ma secret bi en 100% mais nag loolu amul problème quoi. cumbux nga defoon bii moo stop. waaw non bi ma defee cumbux. bi ma paree def naa morceau bu ñu naan waaw def naa Baara Mbaye ak morceau bu ñu naan samedi soir bi ma defoon nag abu ci bolo waaw après nag bi ñu demee ba benn moment ci laa toog nag def morceau bi mais morceau bi mu génnee tamit ci bi ma koy génne dafa tombeek ma boole kook beneen morceau bu ñu tuddee use waaw. dafa woon feeraay xaw ma la. waaw morceau boobu defoon naa ko feeraay moo doon yoon bi boobu moo doon yoon bi mais morceau bi muy génn bii dama ko booleeg beneen morceau bu ñu tuddee use mais Namaray dafa ñëw. waa nëbb morceau boobu da koo nëbb ba ñu bëri. xam nga ni international la ñun tëgg nañ ay sabar doortu mun barki borom Touba Gambien yi ñëw di nañu may leen ñu fecc ko lu leer laa lay wax waaw billaay wallaay kon lu neex la ba pare dafa riis xam nga ba pare am na fo dund loolu ci sa dëggantaan wala. non demee noonu quoi. non lu mel noonu nag man mosuma ko dund mais fekkee naa ñu ko dund c'est parce que moom laay wax mbëggeel dafa bëri buntu mën nga ci am problème. nga jaar dafa raar sax. waaw noonu la demee mën nga ci am problème yow mbëggeel ba jàpp ne sa problème fa la problème yi yam fekk na am na keneen ku la gën a doy la waar ndax mbëggeel moo mel noonu moo bëri buntu ku nekk ak ni nga koy dundee léegi nag bi may ñëwaat ak El Hadj dama indi ñaari affaire benn bi ci njëkk dama ko jiital mooy musique gu Sénégal dañ ko war a defar bi xam nga mooy lan muy ñun artistes yi ñoo koy defar ñu bàyyi moytonte bi ku nekk di moytu sa morom que léegi damay seetlu ki nga xam ne moom mooy soppe bi di la bégee soppe bi warul nekk koo xam ne da lay bégee ba pare en même temps yow nga koy wan loo xam ne da lay xeexeek beneen artiste. waaw warul am ndax musique daf bu boolewul rek warul tàqale. bi ñu ñëwee di ko rafetal muy rafet ba ñu ñëw tey ñun bu ñëwee nañ rafetal ndax tey li ma def ak Pape Birahim def kook El Hadj Keita ak Abou Cubalo Aïda Samb waaw gis nga. ay tournée international xam nga nekkoon ci orchestre am xam nga daan ko dooleel. waaw kon nag ñooñu wax dëgg fa yàlla képp ku ñëw participer ci sa yëf fay na la sa bor. ba pare loolu sax ba Pape day am lu muy yokk xam nga tey man ak Pape Mbaye bu ñu bokkee def benn affaire ñiy bégee Pape Mbaye ak ñiy bégee Pagaye dañuy gën a booloo day doon benn. loolu nag laay xool moo tax des fois que damay laaj que gars yi nañu booloo ñuy def ay affaire wane ne musique bi comprimé la dafa war a faj
waaw ndax ki nga xam ne tey dafa yeew feebar stress moo ko dal wala xolam neexul wala benn affaire yow nga juyel ko wala mu déglu sa son gii faat nekkaat loolu comprimé la faj na ko moom donc man foofu laay gisee que tey warul toll ci ne non nañ ko defee ni ku nekk di jaay sa morom benn affaire wala kenn yàqul yoonu kenn. dama bëgg su ma defee dara mu nekk loo xam ne day dund mooy même nit ki nga xam ne toog na dund li mel ni li may wax après da ciy gis boppam ndax des fois comme ni ma ko waxee rek da ngay nekk ak jigéen ba dara dul dara ku jigéen ki du la bañ da lay bëgg nga bëgg ko mais dañuy toll benn moment boo xam ne jigéen day soxla matériel day bëgg ay cheveux ak ay affaire ak yooyu léegi nag bu tombeek yow mi mu bëgg yow yàlla deful sa doole yegg sa ginnaaw donc après au fur et à mesure da ngay gis ne diggante bi tamit après day metti ndax benn Modou Ndiaye jóge fee ñëw gaare otom di jaay affaire waaw di ko jëndal ay affaire te pourtant moom kayoru sax la bëgg mais il faut mu dem ca c'est parce que matériel bi moom mooy tax day soxla bu waaw noonu la demee donc nag waaw ci thème boobu nag laa liggéey cette fois-ci bi may ñëw quoi. nice na trop wax dëgg fa yàlla morceau mi day am thème day neex Pakaye Mbaye macha allah yàlla na la yàlla lafal cat continuer sa yoon lii nga dem ba koy transporter international yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax nag nit ku baax nga man de ni ma la xamee woon démb noonu laa la xamee wax dëgg fa yàlla Pakaye Mbaye ak Ama Baldé seen diggante fan la jóge parce que man fekke naa premier combat am waaw fekke naa ko ci stade bu ndaw ba nga ñëw te leer na ma ni mbër yi ni ñuy fayee ak yooyu yow li nga daan andi sax période boobu noonu Ama Baldé amagul boobu. li ko indi mooy yàlla dafa dogal nag Ama dañoo juddandoo yarandoo jaar fu bari maanaam mooy affaire jeunesse dund nañ ko ndax ñoo doon départandoo fii di dem ci simb yi di dem ci mbapat yi di dugg ci àll bi di fanaan di teg ataaya xam nga kon loolu moo jiitu tey Ama nekk Ama Pagaye nekk Pagaye donc loolu démb la bon premier combat am bi ngay wax noonu la demee keroog metti na lool dañoo tuus sax ñu génn ñu ndax bu fekkee ne da nga yow mbër mi am boo bëreegul grand combat doo andi géwél doo indi ay géwél donc ñu ñaan ba ñu may ñu ne ñu mën ngeen tuus mais bu ngeen tuusee da ngeen di génn keroog man ak sama rakk yi yëpp ànd ñu ànd sotle ko xam nga waa Kaolack gi ñëw ñu wàcc fa bëtëri tëgg ko te dañ ko def ak amour ndax instant boobu Ama amagul kase boo xam ne sax mën na koo fay Pagaye vraiment waaw Ama amagul kase boobu ndax yàlla moo dogal suñu diggante te nit ku nekk nag bu suñu borom defee seen diggante yéen ñaar donc day baax nag jàppalante bi ndax jàppalante tamit fii lañ ko fekk te lu baax la donc loolu la woon mais sama diggante ak moom suma frère la yàlla métti mu xam na ne léegi rek la ma woo léegi nii rek la ma woo bi may ñëw fii nii donc xëy na nag rumeur dafay bari da ngay dégg lu ne te nit ñi ñu ci bari duñu comprendre que tey Pagaye à dehors de loolu dafa am liggéeyu boppam man dama yor groupe sama rakk yi topp sama ginnaaw xam nga te yàlla rek tax di ma jàppale man it sunu borom am lu mu dogal ci diggante bi que Pagaye xamoon nañ ko mais bi morso na ma rey génneeg nay neex ak yooyu xam nga am leneen ñëw xam nga waa léegi nag dootoo moom sa bopp. yow Ama Baldé mafia bi nga bokk ay ku ci bokkul ku ne xir gi dalay dal. gisa Bambay mafia bi mu bokk waay ku ci bokkul ku ne xir gi dalay dal. Pakaye Mbaye li nga fi def neex na torop xam naa ni dañuy ñëw ci dernière question yi waaw ndax yow maag yow bu ñu toogee mën nañoo def 4 heures de temps ndax ki lay laaj dalaa xaw a xam tuuti xam nga ba pare da ngeen a bokk domaine wax dëgg fa yàlla ba pare ma am ci fierté nag kontaan ndax li nga ma defal dafa rëy ci man wax dëgg fa yàlla waaw léegi dañuy ñëw ci dernier morceau bi boobu tamit liggéey bi nan la demee ndax El Hadj Keita xam naa ni ma ko déggee peut-être yow yaa da nga invité wala Pakaye day bind wala nu mu demee noonu. waaw morceau boobu nag wax dëgg yàlla sunu borom def na ne dama bind lépp teg samay voix sax moom El Hadj bi mu ñëwee bi mu dégloo samay voix dafa ñàkk ki ñaan daf na ma booy lii nga fi teg nii duñ ko dindi même voix yi laay def ndax lii dafa nice et puis indi ay feelingu boppam yokk ci ay bagages boppam que yàlla dimbali nañu nag bu ñu nekkee studio di liggéey li nekk suñu xel ñu koy génnee du ci ñun
ndax nit koo gis muy dem rek wax naa la ko léegi suñu borom moo ko activé muy dem donc li muy dégager yàlla moo koy def ci moom mais man yàlla dimbali na ma depuis que ma nekk suma carrière ba tey demaguma fenn pour ñu bindal ma c'est pas que nag du ma dem fenn pour ñu bindal ma ndax artiste il faut nga yaatal foog ngay dem di seeti borom xam-xam yeeg yooyu. sànq dama ne lu waay doon da ci foor léegi nag li nekk si yow falay ko mu génn ba jeex tàkk nga door soxlay bind te yow dara génne goo ko daanaka waaw. waaw gis nga am na yu des sax ndax yaakaar naa ne fii nga ma fekk tey ci studio bi nii def naa fi ay bagages ba ko fi muy studio lamp ak waxaab maa ngi profité di leen nuyu tamit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax def naa fi ay bagages bëri na tamit ay studio yoo xam ne tey boo demee di nga fa fekk samay bagages yoo xam ne liggéey naa ko bàyyi ko fa mais bon li ñu ñaan rek mooy yàlla na suñu borom def jàmm. waaw ndax soo bi am na ci lu bari loo xam ne man tey mënuma toog fii di ko wax nga toog te nekkul lu ma ciy wax lu ne rek xam nga ko xam naa ko ndax am na fuñ jaar ba yegg si fii tey donc nag waaw man daal maa ngi wax ne tamit di profité di gërëm El Hadj Keita waaw ndax waaw dafa ñàkk ki ñaan ndax morceau bi jour bi ma ko woowee ne ko nañu def morceau bi dama ko woo rek ci guddi ay guddi laa ko mu ne ma nañ daje studio ma ne ko déet fi mu ne guddi na nañ bàyyi ba suba mu ñëw bi mu ñëwee ñu composé ko def ko yàlla dogal morceau bi génn tamit vraiment gars yi actuellement nii ma def naa 6 xaw ma 7 waaw. 6 single mais nekkagul album te boo xoolee 6 single bu njëkk daanaka 6 morceaux moo nekkoon album lan la album bi di xaar. waaw album bi sax enregistré naa ko ba pare nag. pare na mais lépp looy gis rek dafay am suivi c'est parce que man dama ñaan yàlla su ma génnee album mu nekk album bu dund. waaw du nekk album boo xam ne dama ciy sonn. ñëw génne ko yàqamti pour bëgg a génne album rek génne ko nit ñi déglu ko tey zappe ko suba man bëgguma loolu moo tax nag vraiment maa ngi ciy liggéey ak samay kilifa pour ñu wan ma yoon bi xam nga teg ma ci yoon ba nga xam ne bu album bi génnee rek mooy loolu waaw suivi bi day jaar yoon mais bon Pagaye moom am na. képp kuy bëggee Pagaye Mbaye daal na nga xam ne tëddul di nelaw rek mi ngi ci ruqam di ko toj waaw te nag mi ngi ñëw ak yu bees tàq léegi nag gars yi fii lañ leen di tàggoo bàyyi leen ak Pagaye dan na ma morceau bu bees bi moom lay tëjee. ñu ngi gërëm Kapi caméraman Babacar moo nekkoon ci ndimbal gi mooy dawal xam nga fu ñuy dem mooy dawal oto bi di ñu yóbbu Diène Sagna yow comme li ma la waxoon rek yaa ngi ci aar di dundal aar te boo dee dundal aar moom yàlla dalay aar wax dëgg fa yàlla Yaay Dib TV mi ngi nii base bi Allemagne la ak Sénégal gi nga xam ne mooy sunu gaal moo tax mënuñoo def dara te duñu ci boole fii yàlla moomu fi tee moo tax may wër ci nga xam ne séq naa ak ñoom relation di def ak ñoom émission tàggu mbaar bu ñu delloo ci lii la ñuy nekk ndax ñun lii rek lañu xam Pagaye Mbaye lan ngay tàggoo. waaw man li may tàggoo rek mooy am mbégte bu baax ci seet si bi ngeen ma seet si tey di ñaan yàlla seen kër gi mu doon kër gu yaatu goo xam ne dina mën a wër àdduna di gërëm gaay ci liggéey yëpp yow it aussi di la gërëm ndax sama frère nga comme ni nga ko waxee donc maag yow démb la tey soog a ñëw ngay nit ku baax yow it Pambay donc maa ngi am contentement di nuyu nag encore waa Pikine maa ngi leen di béggee di leen siyaar bu baax a baax waa Kaolack maa ngi leen di nuyu suma rakk yi nag ndax aw ma seen fay vraiment tey bëri na ñoo xam ne jaar nañ fi mais ñoom bi ñu ñëwee ba tey dañoo toog. ñu ngi toog de Kara Baye Njaga ak kii nu mu tuddati moo càmm ak booy bi ma fekk fee muy ñaw kii moom bu Ama Baldé di bëre sax dama koy yërëm. képp koo xam ne sama soppe nga bu ma juumee nag ci wax ji ñu xam ne man la bu baaxee sunu borom la donc kontaan ci ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm. toj nga fii yow dara juumul fii nice na Pambay ma jaaga moo nekkoon ci micro bi comme li ma leen ko waxee Kapi caméraman Babacar Diène Sagna président général ñu ngi lay nuyu Pagaye Mbaye ayca ak morceau bu bees bi lan nga débuté parce que début bi man commencement balaa El Hadj Keita di ñëw man damay seetaan sa morceau bi ma jékki-jékki arriéraat ko parce que woy yi dafa neex. waaw dama ne ko saa waa ji loo fii def li ngay seet ci kër gi maa ko moom waxoon naa la bul fi ñëwati fii maa fi ne dugg génn bi dafa doy xale bu jigéen bi man la loo mu ne ma sa wax ji dafa bari duma wax ak magum jëm sàkkantuma ak ay gone laajte ma dama pare dimb tey soog a ñëw duma wax ak xale bu ndaw ma ne ko mbëggeel kenn du ko forcé jarul xeex jarul xuloo bu dee yow la nopp toogal fi nga toog yow dina la fa fekk
gëmal li nga doon yow dina la fa fekk waaye bii bi di gaale wu ñu woon lii man de tey de mer naa waxante wu ñu woon lii man de tey de mer naa dem naa ama moom yow it maa la moom sama lii yaa ko moom sa lii maa ko moom sama lii yaa ko moom kon jëlal yow bii bi yaa ma moom waaye xam nga yow it maa la moom sama lii yaa ko moom sa lii maa ko moom lii maa ko moom kon jëlal ñu yamale ko foofu fii lay yem